لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi ahadu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wasalaatu wasalaamu ala mawlana muhammadul hadi ila siratil mustaqim wa ala ahli baytihi tayyibin at-tahirin wa ashaabihi al-muntajabin al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. mbokki àdduna ñu ngi leen di nuyu fu ay mën nekk ci àdduna bi ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di sang yu góor yi ak sang yu jigéen yi ñëpp macha allah di bëgg di kontaan lool macha allah ci yéen di leen ñaanal jàmm ak tawféex waaye di sàkku ci yéen ñaan di nuyu di ziyaar bu baax a baax ñu caabi féetee ginnaaw ñaan yàlla yàlla jëlee leen fa yóbbuwaat leen seeni njaboot naka noonu di ñaanal bu baax a baax ñu feebar rawatina ñu nekk ci lalu hôpital yi yàlla fëgg seen bopp roof leen wér bañ mën a delluwaat seeni activité di ñaanal ñu génn àdduna yàlla yërëm leen gërëm leen xaari leen aljana oyofal tuuf si seen kaw waaye dëkk na leen ak nabiyiina yi ak siddiqiina yi ak shuhadaa yi ak saalihiina yi ci barke yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. di am mbégte ak kontaante bu baax a baax nar a dikkaat ak yéen ci suñu téere bi di Laxdari yu ñu ngi nekkoon ci buntab njàpp ba léegi waxoon nañ leen farataay njàpp yi waxoon nañ leen sunnaay njàpp yi waxoon nañ leen boo fàttee farata nooy def donc noonu waxoon nañ la boo fàttee sunna nooy def te waxoon nañ la tamit boo fàttee luma muy tupp nooy def. tey nag ñu nar a dikk ak yéen ci ngëneeli jàpp yi moo tax mu ne wa fadailuhu ngëneelu njàpp at tasmiyatu mooy nga wax bismillah booy jàpp sopp nañ nga wax bismillah. waaw ndaxte bismillah waxoon naa si lu yaatoo yaatu si ginnaaw waxoon naa la bismillah yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na lépp lay dugg tàmbalee ko bismillah yàlla dina ko barkeel boo ko tàmbalewut bismillah lu mu rëy rëy yàlla rocci na barke bi boo ko yëgee boo ko yëgut te waxoon nañ leen bismillah boo seetloo sax saare alxuraan yëpp am nañ bismillah ba mu des benn muy baraatul te wax nañ leen ne boobu dafa ñëw pour déclarer guerre te xam ngeen ne guerre ak ku wax guerre wax ay xeej ak ay paaka ak jaaseeg te loolu àndut ak yërmande kon mu ngi noonu bismillah lu am solo la yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax wax na ci xadis nee na la salaata liman la wudu'a lahu wala wudu'a liman lam yadhkur isma laahi alayhi nee na julli du mat mukk fekk amoo njàpp te njàpp du mat mukk fekk waxoo bismillah kon bismillah lu am solo la am na yoo xam ne nag bëgg nañ nga wax ci bismillah am na yoo xam ne nag soppuñ ci nga wax ci bismillah comme lu mel ni ñaan soppuñ ci nga wax bismillah naka noonu booy sóobu ci xaj soppuñ ci nga wax bismillah waaye boo ko defee tamit yàqut ko waaye booy dugg jàkka booy dugg sa kër booy dugg sa oto booy war sa fas booy dem booy sol sa dàll ala kulli xaal léegi yooyu yëpp daal sopp nañ ci nga wax bismillah muy noonu. ñaareel bi wasiwaaku ak soccu nag moom lu am solo la waaw ndaxte nit ñi dañoo war di soccu seeni bëñ yi mu set ndaxte buñ demee ci jàkk yi buñ xañal nit ñi waaw soccu dafa am solo trop. yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ne lawla an ashuqqa ala ummati la amartuhum bisiwaaki maa kulli wuduin aw inda kulli solaatin ñaari riwaay yëpp ñëw na nee na bu ma bañutoon a sonal sama xeet wi dinaa leen digal ñu soccu balaa ñoo julli waaw kon nag sopp nañ nga soccu bu tooy bu fekkee ne nekkoo ci koor boo nekkee ci koor nag bëgg nañ nga jël soccu bu wow waaw gis nga booy julli parfum booy dem jàkka gis nga sol si yére yu set dafa baax toilette xudu zinatakum inda kulli masjidin yonent bi alquran nee na jël leen seen taar comme sol leen yére yu set bu ngeen ni dëgmal borom bi
ndaxte audience boo ko amee ci président sax sëri na ministre rek bu la joxoon audience wala député yaakaar naa booy dem yëre yu set wecc ngay sol waaw parfum gis nga sol daal di boo amul sax yu bees ngay jënd gis nga rawatina nag borom bi subhanahu wa taala mu ne wa zaidu ak dolli alal xaslatil ula si raxas bu njëkk bi fil wajhi si kanam gi wala yedayni ak ñaari loxo yi waaw xam nga jàpp raxas bu njëkk bi mooy farata bu matee moom boobu rek doy na waaw moo tax ñaareelu raxas beeg ñetteel bi yépp dañ koo sopp moo tax yonent bi ñëw na ci xaddis ne jàppee na jàpp benn dem julli ji xaddis boobu Ibnu Abbas nettali na ko naka noonu beneen xaddis ñëw na yonent jàpp na ñaar dem julli ji xaddis boobu Abdullah ibnu Zayd nettali na ko ñetteelu beneen bi tamit muy ñett tawaddaa salaasan loolu Usmaan nettali na ko ne yonent bi jàpp na ñett dem julli ji kon ñetti riwaay yooyu yëpp wér na kon daal njàpp bu njëkk bi mooy farata bu tooyee nag nga yokk ci ñaar ba ñett waaye xanaa nit ki lu mu gàlli maa yaakaar ne bu raxasee cëram ñetti yoon dara waru saa des de mu ngi noonu kon wal bidaayatu ak tàmbali bi muqaddami raasi si njëlbeenu bopp bi booy masaa bopp nee na nga tàmbalee si njëlbeenu bopp bi waaye bul dem tàmbale sa ndongo booy tàmbali kay tàmbalee si njëlbeen gi wa tartiibu ak toftale wa tartiibu sunani ak toftale suna yi nga raxas loxo galax ndiku sorax ndiku sa dog di sën waaye bul jékki-jékki rek ñëw sorax ndiku raxas déedéet da nga koy toftale waaw wa qillatul maa yi ak néewal ndox mi alal odu wi si kaw cër yi waaw booy jàpp jarul ngay yàq ndox jël satala ak ndox def ko ci njàpp loolu yàq la te yàq baaxut inna allaha laa yuhibbul musrifin yàlla bëggul kuy yàq yonent bi salaa salaam sax nettali nañ Abdullah ibnu Omar nee na yonent bi salaa salaam mosoon naa romb Saad muy jàpp mu ne ko waa Saad di jàpp xam naa di yàq ndox mi mu ne ko maa hadal israaf yaa Saad mu ne ko waaw yàq bii nag yow Saad ne ko afil wudu israafun mu ne ko ndax njàpp am na yàq mu ne ko waaw xaala naam wa in kunta ala nahrin jaarin noonu la ko waxee sax wa in kunta ala nahrin jaarin même boo nekkee ci géej sax waroo yàq ndaxte yàlla bëggul ku yàq mu ngi noonu wa taqdimul yumna alal yusra mooy nga njëkkee ndeyjoor doog cee teg càmmooy kon booy jàpp njëkkeel ndeyjoor loxo gis nga doog cee teg càmmooy mu ngi noonu mu ne wajibu na war taqlilu asaabi'a xalil say baaraam taqlilu asaabi al yadayni xalil say baaraam loxo yi sa loxo booy jàpp sopp nañ non war na nga xalil ko mooy booy raxas sa loxo bi ba sa conc yi dafa war nga xalilaale baaraam yi waaye nag wa yustahabu sopp ne fii asaabi al rijlayni ci baaraam tànk yi bu fekkee ne tànk yi nag moom sopp nañ nga xalil ko waaye nekkul lu war sharia moo tax kenn du ko nattale xoolal rek tànk bi ñu ne mooy dox ci suuf di tilim ak yooyu waaye warut ñu xalil ko waaye dañ koo sopp waaye loxo yi nga xam ne doxut ci suuf tilimut duy kii ak yooyu mu ne moomu nag dafa war nga xalil ko moo tax sharia kenn du ko nattale waaye jibu na war taqlilu lixyati xalil sikkiñ bi nee na war na nga xalil sikkiñ bi alxafifati bu oyof nag buñ ko waxee mooy boo xoolee bu fekkee ne saa yoo xoolee sikkiñ da nga gis der bi boobu bu oyof la fi lu du ci njàpp li dunal kasifati waris bu tal bi waaye soppuñ nag nga xalil bu tal bi waaw du war nekkul lu war comme nga xalil bu tal bi comme bu tal bi mooy bu sëq bi nga xam ne boo xoolee doo gis deru sikkiñ bi boobu warut pour nga xalil ko waaye jibu dana war taxliluha xalil sikkiñ bi fil xasli si sangu booy sangu farata nag war na nga xalil ko walaw kaana kashifatan donte bu tal bi la waaw boo seetloo bu tal bi si njàpp warut
nga xalil ko mooy nga raxas ko bu tal bi mooy boo xoolee doo gis karaw doo gis der bi waaye bu oyof bi moom dafa war nga xalil ko ci njàpp waaye bu tal beeg bu oyof bi yépp moom dafa war nga xalil ko ci sangu kon mu ngi noonu moo tax mu ne wa fadailuhu nga ne li jàpp ak tasmiyatu mooy nga wax bismillah wa siwaaku ak soccu wa zaidu ak dooleeku alal xaslatil ula ci raxas bu njëkk bi fil wacci ci xar kanam bi wala yadayni ak ñaari loxo yi wal bidaayatu bi muqaddami rasi ak tàmbalee ci njëlbinu bopp bi ci saxuwaay bi wa tardibu sunani ak toftale suna yi wa xillatul maa yi ak néewal ndox mi alal udwi ci kaw cëri booy raxas cëri comme booy raxas la salli wa sallim daiman abada ala habibika xayril xalqi kulli Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. la salli wa sallim daiman abada ala habibika xayril xalqi kulli Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.